pronom personnel tonique muy ay wuutu tur yoo xam ne ni dañu wone ci waxtaan kan mooy jël kàddu gi kan lay waxal ak ku leen ñetteel loolu nag dañ koy tënk ci tableau boo am li ñuy woowee les personnes dinañ joxe yu wolof yi ak yi mu méngool ci français kii wax moom la français di naan la première personne du singulier man ci wolof mooy méngoo ak moi ci français moi exemple c'est moi qui parle c'est moi qui parle man maay wax ki may waxal mooy deuxième personne du singulier maanaam yow ci wolof français nag ni muy waxee ak ki mu minul wala ki ko féete kaw bokkul ak ni muy waxee ak ki ko jege moo xam mbokkam la mbaa xaritam mbaa ki mu min bu dee ku la jege